asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saraxee lu toll ne ab tàndarma ci alal ju lew tey sunu boroom du nangu lu dul lu lew sunu boroom dina nangu saraxam boobee ca ndeyjooram ba di ko yaral niki kenn ci yéen ni muy yare aw molam ba mujj mu tol ni aw doj xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu llahu illa tayyib wa inna allaha yataqabbaluha bi yaminihi summa yurabbiha li saaxibi kama yurabbi ahadukum fuluwa xatta takuna misla aljabal rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h49 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h17 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili di soo 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin